أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki groupe académiyatu tasawuf ñoo leen di nuyu bu baax te di leen siyaar lu bare di leen ndokkeel bu baax itam ci fan yu tedd yu barkeel yi nga xam ne moom lañ jóge fas yéene ñëw ak yéen insha allahu taala ci ni ñu ko baaxoo amale ci altine jot ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jam'i maa farraqahu daymaan nga xam ne benn la ci téere yi nga xam ne taalif na leen ci fànnu tasawuf. Masaalik benn la ci waaye moo ci gën a siiw ndax moo ci gën a rëy di téere bu bari ay njëriñ ñu ko baaxoo waxe nga xam ne mboolem téere yi ko jiitoon ci wàllu tasawuf la ëpp solo ci seen téere lu ci bare bari mi ngi ci biir téere bi. ñi tàmbali woon ko nag ba toll ci buntu yu njëkk yi wala ak seeguñ sax ci buntu bu njëkk bi waaye ba tey ñu ngi ci muxaddima bi rek. tolloon ci faslun fi tilawati wa ma yataallaqu biha jàng alquran ak la ci aju gannaaw ba ñu weesoo al fikratu ak al infaq ak yu mel noonu nga xam ne yooyu yëpp ay bunt la yum limoon waaye ne doomu aadama bi war na cee mën a jullit bi war na cee mën a dundal ay waxtoom. moo teg ci nag waaja àgg ci bunt bu njëkk bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk ci téere bi waaye laata muy àgg ci bunt bu njëkk bi dafa jaarale benn faslun ci diggante bi. xam nga faslun ak baabun ñoom ñaar la ñu wute mais faslun moom soo ko déggee ba tey yaa ngi ci biir bunt bi nga nekkoon rek mooy bunt bi daa bari ay pàccaan saa yu jeexalee pàcc bi jëm ci benn pàcc am lu mu tàqale seen diggante ngir xamal ne jeexal na ci li jëm ci lee. waaye bu dee baabul nag mooy loo xam ne moom daal génn complètement ci wax jooja dem ci jeneen wax ju bokkut ak jooja muy beneen bunt. mi ngi mel ne rek boo nekkee ci baabu salaat mën nga nekk faslun fi salaatil jumaa faslun fi salaatil aydayni faslun fi witr faslun yooyu mel na nga xam ne yooyu yëpp ay xeeti julli yu bokkul la waaye lépp ci biir julli la bokk. bu ko defee su jeexalee ci julli gi day teqale ci diggante bi waaye saa yoo xam ne jeexal na julli tàkk nag ba bëgg a jëm ci zakat da ngay mën a baabu zakat nga xam ne day génn ci waxe julli complètement jëm ci yeneen wax ju bokkut ak julli. kon faslun yi ñu jàng yëpp ba tey ci muxaddima bi la bokk ak guñ ci bunt bu njëkk bi moo tax mu tàmbalee ci faslun fi tasawufi faslun li ak tàqale la fi tasawufi ci tasawuf. waaj gi muy waaju dugg ci bunt bu njëkk bi nag moo tax mu laytaaye ko bunt bi indi ci lan mooy ponk tasawuf ak itam soññee ci ñi nga xam ne soññee ci tasawuf ak ñi nga xam ne dañ koy déngat ak di ko sikkal. mu indi ci ay wax yu am solo ak ay leeral yu am solo andi ci tamit lan mooy dëgg-dëgg tasawuf ak baatu tasawuf ci boppam fan la cosaanoo. yooyu la tënki bunt bi nga xam ne moom la def muxaddima bi yooyu la ko tënkee doo ko dugg nag ci bunt bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi mooy albaabul awal fil xalq. wara mu tàmbali ci wax imaamul Xasaali ji nga xam ne imaamul Xasaali dafa wax ne tasawuf fardu ayn la maanaam mëntu ñàkk ci jenn jëmm ñi nga xamee ne julleeg woor ak yooyu mëntu ñàkk ndax julli ak joxe asaka ak woor ak aj Makka ak yooyu foo ko fekk day ànd ak tasawuf ndax imaamul Xasaali dafa ne tasawuf mooy li ngay jëf nga di ko jëf te yàlla rek tax te boole ca teggin yi ca war. te loolu ku nekk xam ne mëntu manqué ci jenn jëf ngir jëf jëf mel na war a mel. soo taxawee julli te defe ko ni nga xam ne noonu loolu ko sariya digale su boobaa sariya teggi na la lam la tegoon mooy wàcc na ak yow ne julli googu wàcc na la dootoo ko fay. waaye nag ndax bi ngay julli yàlla taxoon ngay julli loolu beneen mbir la ndax mën ngaa taxaw fi julli ñeent raaka yu mat sëkk yu jub te fekkat bi ngay julli li taxoon ngay julli mooy nit ñi gis la
wala nit ñi xam ne ab jullikat nga naka noonu mën nga ko misaal ci asaka mën nga ko misaal ci aj màkka mën nga ko misaal ci jaamu yàlla yépp kon nag ruu ga ca war a nekk ci ak jaamu yàlla maanaam pas-pas ba ca war a am ci fas yéene ko def te yàlla rek a tax sàmm teggin yi ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis ba an tahbudallaha ka annaka tara loolu lañ jàpp ne mooy tasawuf loolu nag boo ko seetloo dëgg da ngay xam ne mëntu ñàkk ci genn jaamu yàlla ginnaaw mëntu ñàkk ci genn jaamu yàlla ngir mu baax nag day mel ne kon fardu ayni la moo tax mu ne amma tasawufu daal tasawuf fa fardu ayni faratay jëmm la inda ladal Xasaali fa imaamul Xasaali bi duna may ni ci dudul nar ne imaamul Xasaali daal lim jàpp te loolu sax la borom xam-xami tasawuf yëpp jàpp mooy fardu ayn mooy tasawuf fardu ayn la tasawuf nag mooy al ihsaan jëf te yàlla tax ànd ak teggin yi ci war jëf te yàlla tax mooy fexe ba mucc ci ngisal ak lépp loo xam ne yàlla taxul rek mooy nga sellal ko teggin yi ci war nag mooy nga boo koy def nga mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom na nga war a sàmmante ci nga sàmmanteeg noonu loolu rek mooy tasawuf li des nag mooy ab xam-xam la rek boo xam dañ ko tënk ngir bañ ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak di ko wootewoo ñu xaabaabal ba boole lu ci bokkut moo tax ñu tënk ko def ko xam-xam wutal koy ponk wutal ko lu ci bokk ak lu ci bokkut comme ni nga xam ne xam-xam yëpp noonu dem rek xam-xam yëpp xam-xamu hadis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ay musalawul hadis ak yooyu yëpp amutoon maanaam mboolem xam-xam yëpp rek ci gàttal bala maa guddal biñ demee ba gis ne maanaam ñoo ca nekk xëy na jullit ñaa ngi gën a yaatu dëkkin wi di gën a soppeeku ñii gën a sori jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu ciy boole yoo xam ne ñàkk tax ñu xam ñu ko ci boole yooyu tax ñu sàmm ko tënk ko xam-xamu fiq ak xam-xam yëpp waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn tënk ko woon ci ne lii mooy xawaa'idul fiq yi lii mooy usulul fiq yi yow kenn def ko tasawuf itam noonu la rek mooy al ihsaan rek jaamu yàlla goo xam ne yàlla rek kay tax te nga sàmm ca teggin ya yi ca war loolu nag mooy tasawuf arkaanuhu ay ponkam naarifu danañ xam min xaa ci moom sabxa juróom-ñaar nee na ponki tasawuf nga xam ne mooy li nga xam ne képp ku ko sóobu mëntu ñàkk nga sàmmanteeg ponk yooyu ni nga xamante ni ponk mooy li nga xam ne moo mën a taxawal dara bu ci benn manqué rek dara du ma taxaw waaye ku bëgg soobu yoon tasawuf dëgg juróom-ñaari ponk yi da nga koy sàmmante te ba ci jiitu mooy sumta noppi wajuhan ak xiif wajtinaabal bidaa ak teet bidaa wala wattandiku bidaa wala sori bidaa wa tawbatan ak tuub wa zaharan ak fokk wa usla ak beru summa istiqaamatan topp jub fa nihmat amul morom xaslatan ci ay jikko fa nihmat amul morom xaslatan ci ay jikko fa nihmat amul morom nag bu la neexee nga delloo ko ci summa istiqaamatan bu la neexee nga delloo ko ci ñoom ñëpp rek waaye daa bëgg wax ne juróom-ñaari ponk yi daal mooy ponk yi tasawuf bi jiitu mooy noppi gi nag liñ jiitu mooy noppi ci jépp wax joo xam ne du la jural tuyaaba jépp wax joo xam ne tuyaaba amu ca nga wattandiko comme ni ko al-Hasanul Basri yi daan waxee ne lépp looy wax bala nga ko wax na nga dugal sa làmmiñ sa biir gémmiñ xalaat ba xam al wax ji lakka am alayka maanaam lii ngay bëgg a wax tuyaaba nga ci jëlee wala bàkkaar nga ci jëlee bu fekkee ne bàkkaar la nga noppi ci bu dee tuyaaba nga wax ko mooy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut loolu borom xam-xam yi tasawuf jublu ci az-zumt maanaam noppi ci jépp wax ju amul njëriñ wala jépp wax joo xam ne la jural tuyaaba daal nga bañ caa yëkkati saw làmmiñ loolu mooy bi ci jiitu wajuhan ak xiif bi nag dañ cee jublu xiif bu digg doomu ndax xiif ba mu ëpp mën naa jur tàggoog sago mën naa jur ay tawat yeneen yoo xam ne du gën waaye nga fexe ba booy lekk bala ngaa suur nga jug te bala ngaa lekk itam nga nekk ba xiif bu baax doog a lekk nga xam ne daal regg moom na nga koy wattandiku sa kem kattan foo toll ndax regg moom mooy ndey lépp daanaka ci xeeti li naqar nit ci boppam ci ayib daal ci regg lay jóge lu jop ndax bakkan moom mooy contrôler bànneex mooy contrôler àddina mooy contrôler seytaane te bakkan balaa mën a am li mu bëgg rek mooy nga regg moo tax ñi daan dund tasawuf dëgg dañ naa wattandiku regg seen kem kattan di ko wattandiku loo seen njaboot nga xam ne
boo añee seen biir kër sax da ngay yaakaar ne ñii dañoo nay wala ñoo amul dépasse bu doy fekk lañ ci jublu rek mooy njaboot ga ñuy yar di yar seeni bakkan ñuy bañ a regg moo tax ñu ne bokk na ci ponki tasawuf yi xiif xiif bu digg doomu bala ngaa lekk nga bàyyi ba xiif lool te booy lekk bala ngaa suur nga jukk wajtinaabal bidaa ak sori bidaa fexe ba lépp loo xam ne dafa juyoog njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga di ko wattandiku ndax jëfe bidaa daa bokk ci yi nga xam ne bakkan a koy def loo nit lu ci ëpp ci xeeti bidaa yi boo ko dee seetlu bu fekkee ne loo xam ne bidaa la day dëppoog bokk nag li nga xam ne moom la ñenn ñi di wooye bidaa te doonu ko bëgg rek wax ne lépp loo xam ne def nga ko te gisuñu yonent bi def ko wala saxaaba def ko bidaa la loolu njuumte la bidaa mooy sos loo xam ne daal amul benn cosaan ci diine nga xam ne ak yokk la gu ñaaw loolu foo ko fekk day dëppoog bakkan waaye wutal sa bopp dogu alxuraan booy jàng ak lépp loo xam ne am na cosaan ci diine rek loolu jërul guddal waaye xam nañ ne loolu jërul guddal waaye daal leen wattandiku bidaa mooy wattandiku lépp lu juyoog sunna lépp loo xam ne dafa juyoog sunna tey lu ñaaw nga wattandiku ko sa kem kàttan ndax nekk ca dafa bokk ci dëppoog bakkan moo tax mu ne bokk na ci ñetteelu ponk bi ci tasawuf mooy nga wattandiku sa kem kàttan lépp lu juyoog njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tawbatan ak tuub bokk na ci moom ponk yi nga xam ne moo jiitu ci ki nga xam dafa fas yéene soobu ci yoonu tasawuf sellal bakkanam jëm ci boromam mu tuub lépp loo xam ne rek bakkaar yi weesu woon la ak fas yéene bañ cee delluwaat kem kàttanam dana koy leeral sax ci kanam waaye tuub moom day martaba mu am solo ci ab julit waxtu nekk bu ko yégee ci boppam bakkaar ak bu ko yégut war nay tuub gu sell ci diggam ak boromam dana ci ñëwaat ci kanam incha allah wa zaharan ak fokk mooy ñàkk nelaw mooy nga fexe ba guddi gi nga ci nelaw li mëntu ñàkk nelaw yàllaa ko bind ci doomu aadama mëntu ñàkk waaye nag nga nelaw loo xam ne rek dana tax li ñàkk nelaw di wàññi mu bañ la ko wàññi xëy na ñàkk nelaw damuy jur ci feebar ak yu demee noonu nga nelaw tuuti loo xam ne dana tax say cër sawaraat ak itam li yàlla bind ci yow muy nelaw nga xam ne daa baax ci wér-gu-yaram wala boog daa baax ci yenn feebare bañ laa dal nga def ko waaye nag bañ a tëdd rek guddi gi yëpp nga nelaw ko wala boog boole ko di biddanti loolu moom bokkut ci tasaw dafa bokk ci guddi lépp ci guddi gi nga di ko jaamu yàlla di julli di jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla goo mën def nga fexe ba niiwal say nelaw lool ba mu àgg ci ba nga xam li da ca mënta ñàkk rek nga koy def wax nañ ne sëñ bi nga xam ne moo taayif téere bi muy sëriñ Tuuba mas nañ koo laaj ne ko ndax di nga nelaw mu ne dinaa ko def de waaye nag duma ko xaar fenn ma amul fenn foo xam ne ma fay tëdd di xaar nelaw fekk ma wala may lal di xaar fekk ma damay ne ci jaamu yàlla ba mu dab ma ba mëntu ñàkk ma def ci la ca mëntu ñàkk jug nekkaat ci loolu nag mooy ponk yi nga xam ne moom lañ ci jublu mooy fexe ba la ca mëntu ñàkk rek nga di ko def te la ëpp nga di ko def ci jaamu yàlla bañ a nelaw yu bëri itam boo xoolee day delluwaat ci bakkan rek waxus la ak beru moom itam dana ci dikkaat ci leeral ko waaye fexe ba ndax xam nga jaxasoog nit ñi dafa bëri ay bi ci nekk fexe ba daal gépp jaxasoo goo xam ne amul njariñ nga bañ koo def mooy bépp jaxasoo goo xam ne du la jural njariñ da ngay jaxasoo waaye ku bàyyi ko ci yow nga bañ koo def fexe ba li ngay ëpp di beru ndax beru ci ngay gën a mën a jaamu yàlla ci ngay gën a mën a muccee ci ngistal ci ngay gën a mën a teeloo sa borom itam jaxasoo nag am na njariñ yu bari yu ci nekk ndax am na tuyaaba yoo xam ne ci jaxasoo rek lañ ko mën a jële waaye ñaar yi mu lim léegi muy tuub ak beru ñoom ñaar bu ci nekk dana ci dikkaat ci juróom-ñaari ponk yi mu lim ñoom ñaar rek la ci leeralaat ci bunt bi yi ci des ci yeneen bunt la koy leeral waaye dana dikkaat ci lan mooy tuub dëgg waaye dana dikkaat itam ci beru kan la war ak fan lay ñàkk waree ak fan lañ koy soppee dana ci dikkaat mu teg ci juróom-ñaareel bi mooy su ma istiqaamatan topp sax ci ak njub istiqaama mooy sax ci ak njub dakk nga xam daal yoona moom na nga koy teg rek doo ko wàcc nga xam ne doo def boo jubee tey su ëllëgee nga dëng ndax dañoo wax ne sax ci njub a jafe waaye jub tey boo ëllëgee nga dëng jafewut waaye nag sax ci jub nga xam ne doo jaar ci muy yàlla doo dem ci muy yàlla mukk boo xasee tegu ci yoonu njub daal tuub lépp nga weesu woon fas yéene soobu yoon doo ci delluwaat ginnaaw doo jàddal loolu la ñuy wax istiqaama kon juróom-ñaari ponk yooyu la wax ne mooy juróom-ñaari ponk yi nga xam ne mooy ponk yi tasawuf mooy noppi ak xiif ak wattandiku bidaa ak tuub
ak fokk mooy ñàkk nelaw guddi ak beru ak sax ci ak njub moo tax mu ne juróom-ñaari jikko yooyu jikko yu baax a ngoog yoo xam ne amuñ morom. wasaada dolli na sayxunaa sunu sëriñ al yaddaali kay ko jóg yaddaali saaminan ab juróom-ñetteel te mooy taqool ilaahi ragal yàlla zaahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbb. nee na Muhammadul Yadaali ad-Daymaani nga xam ne moo taarif al-Xaatima nga xam ne moom la sëriñ bi di woy fii dolli ci yeneen nee na moom dolli na ca ginnaaw juróom-ñaar yooyu nee na juróom-ñetteel ponk tasawuf mooy ragal yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ muy lu jafe-jafe nag. ragal yàlla ci boo wéetee ak ci boo wéetliko nga xam ne daal ragal yàlla daal dëgg ragal yàlla ñaan xaqatu xeeti nga xam ne lépp looy def yaa ngi ciy bàyyi xel sa borom booy jëflante ak nit ñi yaa ngi ciy bàyyi xel sa borom waxuma sax booy jaamu yàlla ak wat ni waaye jëflante gi ngay jëflante ak doomu aadama ak ni ngay dundee ak ñoom waxtu bu nekk yaa ngi ciy bàyyi lay seen àq ak sa digg ak sa borom loolu mooy ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci ay nit day mel ne ci la ñuy dàq jaamu yàlla ci bu ñu nekkul ci ay nit donte sax jaamu yàlla ga mën nañ ko def te yàlla tax waaye day mel ne ci la ñuy gën a sawar. am na ñoo xam ne li leen tee mooy yàlla du dëgg mooy bañ ko leen xam ne dañu mooy yàlla wala bañ a siiw wala sax niñ koy waxee bañ a kalaate waaye day mel ne ragal yàlla dëgg at wattandiku taxu leen a moñ a mooy yàlla. waaye ragal yàlla gi muy wax nag mooy ragal yàlla goo xam ne moom biir ak biti la waaye da ngay ragal yàlla dëgg ragal yàlla nga xam ne nit ñi moom duñu tax a def duñu tax a bàyyi lépp looy def yàlla rek koy tax nga di ko def topp ndigal yàlla yi ba mu jeex tàkk wattandiku tere yàlla yi te yàlla rek tax nee na loolu mooy juróom-ñetteelu ponk bi. wata ji mu ko defee nag mu ñëw ci beru gi mu waxoon léegi ci wane ne ci juróom-ñaari ponk yi la bokk mu wax beru fan lay ware ak jaxasoo fan lay ware ak ñoom ñaar nag bu ci benn warut ban lañ ci war a taamu mu njëkk ñëw nag ci beru fan lay ware moo tax mu ne wata ji ba dana war al uslatu beru in xaafa ndem ragal na alfata cem sa ala fasaadi diinihi ci yàqu diineem in sabata ndem jaxasoo ko sax na aw daxalu wala ñu tàbbi fii fitnatin ci fitna xat saxulat joj diis na wanaata lottu na xan dafiha wulis ak jéñam wa illa ndem déet xarumat araam na. nee na beru dana war ci bu fekkee nit ki dafa ragal ne bu jaxasoo gi day yàq diine maanaam moom daal xëy na am na ak doyadi wala ak manqué gu ne ci moom koo xam ne bu jaxasoog nit ñi jaxasoo gi mën naa yàq diineem nga xam ne wóoluwut boppam daal ci jaxasoog nit ñi jàpp na ne bu jaxasoog nit ñi daal ni mu war a dunde diineem dëgg dootu ko mën a dunde mooy benn bi. ñaare bi mooy wala fi mu nekk ci nit ñi mu nekk wala fi mu dëkk ñu ne ci fitna joo xam ne fitna ju diis la ci lu mel ne fitna yu mbooloo xeex wala xuloo wala fal wala falli wala daal fitna joo xam ne ñëpp la amee nga xam ne boo jaxasoog nit ñi faaw nga bokk ci fitna ja te amut kàttanuk mën a défendre fitna joojee su boobaa itam mooy ñaareel bi su boobaa itam beru da ko war. kon day mel ne ñaari barab yi saa yoo xamante ni am na mooy benn mooy jàpp na ne su jaxasoo mën na koo jural ak manqué ci diineem ndax wóolu ci boppam su boobaa kon beru da ko war wala jàpp na ne ñi war a jaxasoo ñu ngi ci fitna joo xam ne mënu caa mucc te mënu leen caa défendre te bu jaxasoo ak ñoom fitna joojee dana agsi ci moom su boobaa itam beru da ko war. kon ñaari barab yooyu mooy ñaari barab yi nga xam ne beru da caa war mu daaneel la bay du nag ne wa illaa xarumat ma wa illaa su fekkee ne fitna joojee nga xam ne ci la mbooloo ma nekk moom mën naa dox seen diggante ak moom mooy am na ca pexe nga xam ne bu ci yëkkatee baatam rek fitna ja mën naa dal wala bu ci jëfee fitna ja mën naa dal su boobaa kat du sañe beru bàyyee nit ñi ak fitna ja waaye su boobaa jaxasoo ak ñoom ba tegg leen fitna joojee daal nekk lu ko war moo tax ne wa illaa bu fekkee ne am na kat nu mën koo jëñ xarumat kon su boobaa muy beru di leen bàyyi fitna ja moom su boobaa xarumat day aram. kon foofu mooy fi nga xam ne fi la fi beru ware mu tuddaale fi benn boo xam ne jaxasoo ñoom day war te mooy wa illaa xarmat jooju mu wax mooy su fekkee ne mën na leen a teggal fitna jooju am na kàttan nag mën leen a teggal fitna jañ nekk su boobaa kon jaxasoo ñoom day war waaye beru ko day araam kon benn bu jaxasoo di war ngoog ak ñaar yoo xam ne beru dafay war. beneen bi nga xam ne fa la jaxasoo di waraate da ko defaat ci mujj ga te mooy saa yoo xamante ni moom dañ ko aajowoo ci mbooloo mi nga xam ne
aajowoo ko ngir mu jàngaleen seen diine ndax moom dong ko fi man wala ñu aajowoo ko ngir mu jiite leen julli ndax moom dong ko fi man wala ñu aajowoo ko ngir mu faj leen ndax moom dong ko fi man am na aajo joo xam ne daal mëntu ñàkk ci mbooloo mi te moom képp moo ko man su boobaa nag jaxasoo ak ñoom di leen ko defal day daan nekk loo xam ne lu war la ci moom. kon ñaar yooyu mooy fi nga xam ne fi la jaxasoo di waree ak fi nga xam ne fi la beru di waree loolu nag mënees na koo natt ci nattukaay yu bare ci xeet yi nga xam ne moo xew bees ci diggante WhatsApp yi ñuy jëfalante yu mel noonu yëpp mënees na ko cee xool ci njariñ la nga xam ne aajo woon nañ ko ci yow ak lor ja nga xam ne mën na laa jural nga natt ko ci war koo jëfe ak war koo bàyyi jëfe waaye daal diggante bu am solo la boo xam ne nit ku nekk war na koy bàyyi xel ci jëflanteem ak nit ñi ak jaxasoom ak nit ñi ak ñàkk jaxasoom ak nit ñi. léegi nag mu ñëw ci di wax bu fekkee ne yi waral jaxasoo amut yi imaam yi tax jaxasoo war la nga xam ne bu amoon moom jaxasoo da laa war te mooy nit ñi aajo wala ci seen mbiri diine ak seen mbiri jàkka ak yu demee noonu wala ñu ne ci fitna joo xam ne mën nga leen koo teggal su boobaa jaxasoo daa war wala boog bero gi war mooy su fekkee ne ngaa ragal ne day yàq sa diine ak loo xam ne mun ak fitna joo xam ne mënoo ko défendre waaye su fekkee loolu amul nag mooy luy waral jaxasoo amut luy waral bero amut moom lay wax ne waxal ndax ida man tafaya bu fekkee dañoo dàq ñoom ñaar fal afdalu la gën xultatuhu mooy ak jaxasoom li kas bi xeyrin ngir fàggu aw yiw yaxsul wow def na ko amee ci jaxasoo aw afdalu lu war la gën al uslatu mooy beru lil fawaidi ngir njariñ ya aydan ba tey li muxlisin ñeel aji sellal muridin kuy aji namu yàlla xaabidin te ab jaamu ko te yàlla mooy xaabidin te aji jaamu yàlla mu ne nag bu fekkee ne ñaar yooyu dàqu nañ ndax su boobaa kon nga xam ne maanaam luy waral beru tënk ko luy waral jaxasoo tënk ko su boobaa kon beru gi ak jaxasoo lan moo ci gën ndax jaxasoo nit ñi ngir fàggu yiw yi nga xam ne ci jaxasoo képp lañ ko mën a fàggoo ndax su boobaa moo gën lu mel ne jokk mbokk ak yi ci aajo ak yi ci aajo am na yiw yoo xam ne ci jaxasoo rek lañ ko mën a fàggoo ndax su boobaa jaxasoo nit ñi ngir fàggu yiw yooyu gën wala boog beru ngir njariñ yi ne ci beru tax nga xam ne da ngay mucc ngisal mucc mën a teewlu su borom ndax boobaa moo gën mu ñëw nag ci tàqale leen daan ne ida afadat su fekkee jariñ ne moom beru ga fikratan xalaat boromam walam yutiq te attanut bi sabrin ci ak muñ wala boog te attanut ala bi sabrin ci ak muñ ala asannaas ci loolu nit ñi yettafix mana bi sabrin ci muñ goo xam ne yettafix dana dëppoo ala asannaas ci loolu nit ñi walay sa tarafaxin te den muy boromuk rëy rëy mooy den muy boromuk yëkkatiku lu bihaa ca beru ga walam yuxtaj te aajo woowu ko ilayhi jëm ci moom lil masaalihi ngir intérêt nit ñi naxam waaw nee na su fekkee ne naxam mooy naxam waag mooy naxam beru gaa gën kon mooy su fekkee ne daal beru gi dana tax mu gën a mën a teewlu boromam dana tax mu gën a mën a sell gën a mën a xalaat boromam te lor yi ne ci ak jaxasoo ak nit ñi mënu koo muñ mooy amul muñ gu toll ne mën a muñ lor gi nga xam ne moom la ko nit ñi lor ci ak jaxasoo te beru ga du ko tax a yëg boppam du ko tax a réeréelu ci kaw nit ñi wala mu defee ne moom rek mooy ab sëriñ wala moom rek a baax ci ñoom te itam nit ñi amuñ benn maslaha bu ñu aajowoo ci moom maanaam daal amul loo xam nit ñi mënuñ koo ñàkk moo mel ne jiital leen ak jàngal leen ak yu demee nga xam ne daal amul jenn maslaha juy delluwaat ci askan wi boo xam ne soxla woon nañ nga xam ne moom doo ko fi man yooyu yëpp daal bu dajee kon su boobaa nee na beru gaa gën su boobaa beru ga moo gën ci moom amma isa sabara ndem muñ na xalaa asaahum ci seen lor mooy ndem mën naa muñ xalaa asaahum ci seeni lor walam tufilihu te du ko jariñ fikratan benn xalaat wa nasaran ak seetantal aw annahu wala na ko moom xasada jublu na bihaa ca beru ga li tarafo ngir ak yëkkatikulu limaa ngir la xam ne fiiha nekk na ci mina tamatoxi ci bànneex kon fa nu dibat soppeef na xultatuhu ak jaxasoom in salima ndem mucc na min kulli afatin ci bépp gàkk-gàkk xawataxa boo xam ne làq na ko fan la maa xamal nee na su fekkee ne maanaam mën naa muñ lor yi nekk ci jaxasoo lor yi ko nit ñi lor te wéet gi muy wéet du ko jëriñ xalaat boromam maanaam amul lenn lu mu koy dolli ci diggam ak boromam ci wéeti xalaat ak teewlu wala sax su beroo da cay jublu ak yëkkatiku ci kaw nit ñi ak màgg-màggalu réeréelu ngir la nekk ci bànneexu beroog yooyu nee na su boobaa kon la gën ci moom lañ sopp ci moom mooy mu jaxasoog nit ñi su fekkee ne mën naa mucc ci gàkk yi ne ci jaxasoo te mooy xeeti jëw ak xeet yi ci nekk yu mel noonu nga xam ne mucc ci yombut su fekkee wóor na ko ne mën na caa mucc ku baax li ñu sopp ci moom mooy mu jaxasoo mooy safaan yi tax ñu sopp ci moom mu beru daal su fekkee ne safaan yooyu amut lii tax beru ñu sopp ko ci moom bu fekkee yooyu amut yenn safaan amut
su boobaa lañ sopp ci moom bu fekkee mën naa mucc ci gàkk-gàkk yi ne ci bee jaxasoo lañ sopp ci moom mooy mu jaxasoo nit ñi ndax am na toyaaba yoo xam ne ci jaxasoo dong lañ ko mën a jële amma isa makaana daal lem nekk na nag muxtaajan di kuñu aajowoo loxoo ñeel ko li ajli islaahin ngir ak yéwénal fa ujubat war a leef na loxoo ñeel ko xaddara darurati kem lorja su fekkee ne day koo xam ne nag nit ñi dañ ko aajowoo ngir lu jëm ci seen intérêt su boobaa kem lañ ko aajowoo war a leef na ko ci moom mu jaxasoo ko nit ñi su boobaa day war ci ñoom muy jaxasoo nit ñi kem la ko nit ñi soxla te mooy ka taxlim li waraa ni ki xamal mbindeef yi wakal jamaate ak lu mel ne julli mbooloo rawahu net ni na ko man kaa xam ne dara xam ne su fekkee ni dañ ko aajowoo ci mu leen di faj wala mu leen di jàngal seen xam-xam wala alxuraan wala mu leen di jàngal wala mu leen di jiite julli su boobaa loolee ko nit ñi soxlawo su fekkee moom dong ko fi man lu toll ne lañ ko soxlawo moom su boobaa jaxasoo ci ak nit ña day daal di nekk lu war xam naa maa ngi guddal wakaal yi lool sax waaye ñu ngi jéggalu te yem foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu